بسم الله الرحمن الرحيم بشر الله تبارك وتعالى زوار ناظم هذه القصيدة وغيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام ألسش فاز الذين حافظوا على ثياب شهر به أغلق باب للإيام فاز الذين حافظوا على ثياب شهر به أغلق باب للإيام ñi nga xam ne ni dañoo waxtoonte woon ak di woor weeru koor dañoo saxaloon di woor weeru koor daan ko sellal ñoom de am nañ li ñu bëgg ñoom de texe nañu ñoom de réussir nañu weer wi nga xam ne weer wu tedd la wu màgg la yoo nga xam ne saa bu agsee yàlla day tëjal jullit ñi bépp bunt boo xam ne nii bunt bu leen dugal ci yeddaangi la bépp bunt boo xam ne bunt bu leen dugal ci ay yaraangi la ëllëg يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير شهد خالق الورى للثائمين في رمضان برضاه القائمين ñoom ñi nga xam ne dañoo saxaloon di woor weeru koor daan ko sellal fii bu dog jotee danañu dog waaye danañu xam ne bu ñu faatoo bañ dugal leen ci bàmmeel foofa danañ fa dajeek danañ fa gis ndogu lu gën foofu la ñu daan ndogoo fii bu ñu demee ba ca yomal xiyaam ci taxawaay bu métti beet yàlla suñu borom dana leen fa teralaat teraanga ju kawe kawe yàlla mi nga xam ne nii moom mooy ku woomal ku tedd ku màgg yàlla mi ngi leen di xaaree yàlla dig na leen yàlla seedal na leen ngërëmal te kon xam na ne ngërëmul yàlla mooy li gën a màgg ci li nit di wut waaye kon ñi nga xam ne dañoo saxaloon daan ko woor guddi yi ñu koy taxawal ñoom yàlla dig na leen ngërëmam yàlla seedal na leen ak ngërëmam ca ñoom هباتهم عند الإله وافرة نالوا المنى في درجات الآخرة رد لغيرهم عذاب النار بغير درهم ولا دينار hibaatuhum indal ilaahi waafira sëriñ bi teg ci ne ñi nga xam ne dañoo saxaloon daan woor weeru koor daan ko sellal daan taxawal guddi yi ñoom yàlla may yim leen di sotti may yu baree bari lay doon ñoom li ñu bëggoon sax dañu koy am li ñu bëggoon suñu borom defal nañ leen ko am nañ ko tam buñ demee ba yamal xiyaam it seen daraja suñu borom foofu la koy kaweelee ndax daraja yu kawe yi day dem ba day feeñee ca yamal xiyaam ñoom de suñu borom mbugalum bàmmeel xaw ma kan la koy jox xaw ma fu mu jëm waaye du ko jëmee ci ñi nga xam ne dañoo wattoonte woon daan woor weeru koor daan taxawal guddi yi ñoom suñu borom du jubal ci ñoom am mbugalam sawara moom faneen la jëm fu dul ci ñoom ñi nga xam ne daan nañ woor weeru koor te loolee xéwal googu yàlla defal leen duñ ko jëndee dërëm duñ ko jëndee dinaar wala dinaar رباهم برمضان الرابع نفاهم بالصلوات النافع مد لهم من النفوس الباقي ذو الأراضين سبع واتباق ñoom de yàlla mi nga xam ne ni moom moo kawe moom mooy aji yëkkati na leen ci weeru koor yàlla mi nga xam ne ni moom mooy aji jariñ na leen bu baax a baax ci seen julli yooyu nga xam ne doon nañ ko taxawee ci bëccëg weeru koor yi ak ci guddi yi yàlla sunu borom mi nga xam ne ni moom mooy aji des de dana leen tàggatal wala boog tàggatal na leen li nga xam ne seeni bakkan moom la mbébitoon ci àdduna ak ci àllaaxira danañ ko am yàlla mi nga xam ne moom mooy borom juróom-ñaari suuf yàlla moom mi nga xam ne moom mooy borom juróom-ñaari asamaan ذو الأراضين سبع واتباق ضيافة الباقي لدى الجنان تمحو عناء الثوم بامتنان diyaafatul baaqi la dal ci naan yi
tamxu ana asfami bimtinaani yàlla mi nga xam ne nii moom moo aji des nganale gim war a ganale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo daan woor weeru koor nganale gim leen war a ganale ci àjjana dana leen fàttaloo dana far coono buñ mas a daj ci woor weeru koor ci ay xew luñ leen defal coono yi nga xam ne kii woor da koy daj day jànkoonteeg moom ci ay coono ci yu mekk ci lu mu mën a doon yàlla bu leen di ganale ci àjjana ja maanaam ngan la dana neex lool ba ñu fàtte coono yi ñu daan daj ci koor gi ajru alladi ma indahu la yanfadu ajrun kabirun ma tarahu nafadu nafu siyami shahri fi daarayni yakfikumul aarayni wannaarayni yoolu bi yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne nii lim am dara du ci jeex yool bu réerée la boo xam ne nii maanaam du mas a jeex mukk ak jeex du ko gaar du mas a jeex mukk da ngeen xam ne njariñ li ci nekk yéen ñi ko doon woor yéen ñii doon woor weeru koor da ngeen xam ne bokk na ci njariñ yi mu amee dana leen feegal gàccey àdduna ak alaxira dana tax du ngeen am gàccey àdduna ak alaxira dana leen fegalit ci sawaraw àdduna ak alaxira ci àdduna gi ak alaxira ñaari gàcce yi dana leen ko fegal ñaari sawar yi dañ leen ko fegal wannaarayni abadtumullaha alkarima al akrama bi xayri saarin qad yaqudul karama ila siwakum tantahi niiraanu yawma alqiyamati kadal xusraanu abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin qad yaqudul karama yéen ñi de jaamu ngeen yàlla mu tedd mi yàlla mu gën a tedd jaamu ngeen ko waaye da ngeen a dàkk jaamu gi ci weer wi gën ci weer yi ndax inna anzalnahu fi laylatil qadr alquran la alquran dañ koo wàccee ci laylatul qadr nekk guddi goo xam ne gën na junniy weer xayru min alfi shahr weer woowee nekk ci weeru koor kon dàkk ngeen weer wu gën a tedd ci weer yi mu weeru koor ngeen jaamu ci yàlla mu tedd moom mu màgg moom yàlla dana leen woomatal ak tedd nga kon ila siwaakum tantaxi niiraanu yawmal qiyaamati kadal xusraanu yéen ñi nga xam ne da ngeen a saxaloon di woor weeru koor daan taxawee julli te daan ko sellal da ngeen xam ne sawara moom maanaam da ngeen xam ne kenn xamul faneen fu mu jëm waaye yéen bokku leen ci woon sawara moom faneen la jëm fu dul ci yéen yawmal qiyaamit perte kuy perte kenn xamul kuy perte waaye yéen du ngeen perte yéen ñi nga xam ne da ngeen daan taxawoo weeru koor bi ak daan ko dundalee guddi yéen ñooñu moom xam leen ne sawara du seen mbir pertaange du seen mbir malaktumu nufuusa fi nahaari yanho li gayrikum dhaw intihaari moomoon ngeen yàlla dimbale woon na leen ba ngeen moom seeni bakkan ci bëccëg yi ngeen muñ lu baree bari woor lu bari luñ leen tere woon ngeen not ci seen bakkan yàlla dimbale leen ngeen moom seen bakkan ba loolu yëpp jegewu leen ci dara kon da ngeen xam ne kuy gëddee wala kuy lor wala kuy gàcceel wala ku mu mën a doon koo xam ne day gëdd di ci ku daan yaafus ci yu mel noonu yéen moom faneen la jëm waaye jëmut ci yéen moom da ngeen xam ne kon mucc ngeen ci loolee yëpp abwaabu jannati naimi futihat li saayimina wal jamiun fatahat abwaabu jannati naimi futihat li saayimina wal jamiun fatahat lakum ladal futori wal liqaa'i yaa qawma furxataani birtiqaa'i abwaabu jannaati naim futixat lissaa'imiina wal jamiun fatahat bunti àjjana yi naim àjjana ja tudd naim àjjana buntu yooyu da ngeen xam ne yàlla ubbil na leen ko yéen ñi nga xam ne da ngeen daan woor weeru koor da ngeen xam ne buntu yooyu yàlla ubbil na leen ko yemu ca waaye yàlla ubbil na leen mbooleem bunti àjjana yi sax far lakum la dal futuuri wal liqaa'i yaa qawmi furxataani birtiqaa'i yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ñi nga xam dañuy woor weeru koor yàlla dana leen defal ñaari mbégte menn mbégte mi bu ñuy dog lañ koy am mooy boo yendoo woor ñu tere woon la lu bari nga dem ba doog jot ñu daganalaal ko loolu yëpp lañ la tere woon ñu digalaatal la ko ñu daganalaatal la ko mbégte moom a ngay àndal
beneen mbégte mi nag mooy boo demee ba dajeeg yi ma xiyam loolu la sëriñ di wax fii ne yéen ñi nga xam ne da ngeen naan woor na ngeen xam ne yàlla dafa lay ñaari mbégte menn mi mooy bu ngeen di dog nga xam ne liñ la tere woon yëpp mujj na daganaat ci sa mujj na daganaat ci yow bi dog jotee mbégte moom a ngay àndal meneen mbégte mi nag da nga ko am ci boo dajeeg sa borom subhanahu wa taala yéen sama nit wala boog yéen nit ñi irtiqaayi sa ta'lamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim shakartumullaha ala shahri siyam satadxuluuna jannatan doona iyam da ngeen xam ne dafay mel ne kuy tëkku ci mbégte da ngeen xam ne yéen a ngi lebal yàlla ku tedd da ngeen xam ne yàlla mi ngeen doon lebal koor gi yàlla mi ngeen doon defal koor gi nga xam ne ngeen ko doon def te yàlla rek tax da ngeen xam ne yàlla moomu ku tedd la te da ngeen xam ne am na yool boo xam ne nii yàlla am na yool bu baree bari boo xam ne dara mënu ko dara du ci dakk yool bu bari boo xam ne dara mënu koo jeexal shakartumullaha ala shahri siyam satadxuluuna jannatan duna iyam sant ngeen yàlla ci woor weeru koor gi sant ngeen yàlla ci weeru koor gi kon da ngeen xam ne da ngeen dugg àjjana te du ngeen dajeeg benn coono du ngeen dajeeg lenn lu leen naqar du ngeen dajeeg lenn loo xam ne ni lu leen di finnaal la sakartumullaha ala shahri siyam satadxuluuna jannatan doona iyam sakartumullaha ala shahri siyam satadxuluuna jannatan doona iyam sakartumullaha ala shahri siyam satadxuluuna jannatan doona iyam